salaamaaleykum nuyu na leen baax dañ leen di leen ziyaare tey dañ leen di wan nan la ñuy demander visa espace Schengen dañ leen di wan da ngay dem Google nga daal di tapé formulaire demande visa espace Schengen nga daal di dugg premier lien bi boo duggee premier lien bi nga daal di télécharger fiche bi mi ngi nii après nga remplir ko dañ lay defal muy sa nom prénom maanaam bépp information ak sa adresse email. mais nag kenn du ko remplir bic yow boo téléchargé formulaire ba pare da nga koy dugal sa machine ordinateur nga daal di tàppe yëpp wala si PDF Acrobat nga daal koy remplir foofu boo ko remplir ba pare nag après nga demande visa yooyu yëpp dinañ leen ko defal formulaire bi nag gratuite la mii nii dinañ leen defal lien bi suuf inscription bi mu ngeen mën koo télécharger pour boo dee demande visa espace Schengen ndax c'est obligatoire